لينقاد من لسير تهمنا كتاب عزيز زاب فدعي لدن عنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى هدي الأمين. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي. يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجور الكسر. رجونا إلى النافع لجنات كوثر سريف كريم حند توبا وكوثر. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen ñaanal jàmm bu baax tey sàkku ñaan ci yéen di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi te kenn ku ci nekk rek jiite aw nit woo xam ne yàlla suñu borom boole na la ak ñoom ñoo ngi lay siyaare di la nuyu bu baax a baax. di jël mbooleem cant yi di ko teg ci loxo yi ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy àndal te ñuy topp seen chaîne bi nga xam ne mooy fàttali sunu diine TV bis bu set ci seen vidéo yi nga xam ne moom lañu fi wàccee di ñëw ak yéen rek ci sunu ñaareelu tomb ci émission bi nga xam ne mooy al minbaru taallumi wa taalimi. ñu tàmbali woon ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Nahjul Xadaa al Haaji ñëwoon ci xikma yi nga xamante ne moom la sëriñ bi jiitale ci téere bi. sunu tomb bu njëkk ñu ngi tolloon ak yéen ci fi nga xamante ne sëriñ bi mu ngi doon wax ne ki nga xamante ne nii jihaar na ak bakkanam kookee moom bu demee ca biir bàmmeelam dana fa noppalu te suñu borom dana ko fa defal ay xéewal. kon nag tey mooy sunu ñaareelu tomb ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xamante ne nii moom la ci sëriñ bi teg ci xikma yooyu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi di andil ci téere bi. lam ca teg mooy wa fiiha man taabaxa rasulu naa la xay rasul. sëriñ bi nee na képp koo xam ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dana ko may ngën ji njariñ. kon nag da mel ni loolu dañuy delluwaat ci alxuraan li nga xamante ne moom la suñu borom waxoon ne man yutiha rasula faqad ataha allaha. képp koo xam ne topp nga yàlla topp nga yonent bi topp nga yàlla ku topp yàlla topp nga yonent bi. kon mënoo topp yàlla te ne topp ma yonent bi waaye mënoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ne toppoo yàlla. te mboolem njariñ dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Touba boo xoolee ngën gi njariñ la wax waxul sax njariñ da koo dëgëral ngën gi njariñ nga xam ne njariñ moom fépp foo mën a wëri njariñ Serigne Touba nee na la njariñ mu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon topp ko mooy maye njariñ. ginnaaw nag Serigne bi mu la waxee loolu ci xikma ya wax na ne wa qaala jaamiu haadihi alxikma baytan waahidan fi haadihi almaxna wa huwa. nee na ginnaaw xikma yi nga xam ne andi naa ko ci ba nga ma tàmbalee topp ba léegi man mii di Sëriñ Tuuba wax naa ci aw bayit woo xam ne man dolli naa ko ci xikma yi ngir boo ko déggee xam ne bayit woowee mën naa bokk ci xikma yi nga xam ne moom laa la doon présenté ginnaaw bi ma tàmbalee téere bi ak yow ba tey. mu ne wax naa man Serigne Touba ne aji boole xikma ji man Serigne Touba wax naa ne képp koo xamante ne ni woor na ay caaxaan suñu borom dana ko dogal ci li nga xamante ne nii mooy nekk ay ngëneel. Serigne Touba nee na képp koo xamante ne nii caaxaan moom da nga koo woor faw rek suñu borom dina la dogal ci ay ngëneelam. li tax nag caaxaan Serigne Touba ne boo wooree ay caaxaan mooy caaxaan moom ku ne xam na ne baaxul buñ ne caaxaan nag mooy lépp loo xam ne amul njariñ rek ay caaxaan la. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ay caaxaan moom comme amulu la benn njariñ da nga koy bàyyi mooy da nga koy daal di far woor nag faaw rek. woor nag ku ne xam na ne niñ ko mën a dégge mooy li nga fas yéene bàyyi te doo ko def ba keroog dog di jot. nee na nag kon boo ko wooree ëllëg yowmal xiyaam mooy pay ga bu ëllëgee suñu borom dina la dogal ci ay ngëneelam. ngëneeli suñu borom nag la ca gën a rëy mooy ëllëg yowmal xiyaam mu tàbbal la àjjana nga dëkkaaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi wax na bayit woowee da caa teg ne
bayit wi nga xamante ne nii wax naa ko kat bayit la woo xamante ne nii ña jiitu woon wax nañu ko. ka nga xam ne wax na ko nag bayit woowee tàbbi na ci sama bayit wi nga xam ne moom laa leen wax ngir ngeen xam ne jële naa ko ci waxu nit ku baax koo xam ne tudduñu turam waaye la mu jëfandikoo mooy waral nga xam ne sëriñam ba lay wax di Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ci ni nu ko xamee ci ne moom ba muy door ca jamono yi nga xam ne moom la way téere bi njëkk yi jamono boobu ma nga yor wérdu woowee jële ko ci waajuram di sëriñam ca jamono boobe di sëriñ Momar Anta Sali la sëriñ bi utilisé baatub sëriñ moo waral ñu xam ne kon moom moomee lay wax. nee na sëriñam boobee dafa waxoon ne képp koo xamante ne woor nga ay caaxaan ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la dogal ci li nga xamante ne nii mooy aw yiw. sëriñ bi teg ca ne mubaarakul ibtidaahi maymuunal intihaayi nee na téere bii lu ñu barkeel ak tàmbaleem la waaye tamit ak mujjam lu ñu barkeel la mooy téere boo xam ne njariñ la tàmbalee waaye ci njariñ la matee moo tax mu ne suñu borom barkeel na ko ci tàmbali waaye barkeel na ko ci mujj. waluhoo aydan ziida faydan baytun aaxaru fi haazihil maxna nee na ba tey ñeel na ko ba tey ki nga xamante ne nii yàlla suñu borom dana ko dolli sotti ko ay may ci bayit wi nga xamante ne nii weneen bayit la woo xamante ne nii maxnaama moom laa lay bëgg a wax nii. kon ba tey Sëñ Tuubaa nee na ñeel na ki nga xamante ne nii yàlla dolli na ko te sotti ko ay may ci bayit wi nga xamante ne nii moom laa leen di bëgg a présenté jële ko ci waxi sëriñ bi nga xam ne moom laa tudd léegi mu ne fii haazal maxna maanaam ci maxnaam waxi sëriñam ba mooy sëriñ bi ma la waxoon ne la moom lay présenté di wax ne ci moom laa jële wax yi nga xam ne moom laa la mujjee wax muy ñaari bayit yi Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani waxoon ko mu ne raddiya yàlla na yàlla gërëmloo ko allahu yàlla moom moomee taxalaa kawe na xanhu walis ko lu dul moom rek suñu borom kawe na la. mu ne waxuwa te mooy wax ji mooy li nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani wax na ko mooy dawlatul baatilu saahatu wa dawlatul xaq ila saaha. nee na Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani wax na ne koorug neen moom wenn waxtu dong lay doon ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu sori waaye nee na koorug dëgg moom ëllëg yowmal xiyaam rek la jëm. mooy dëgg li wolof di wax ne dëgg mooy njëkk te mooy mujj te ñu jële ko ci alxuraan mooy ne yonent bi salaay salaam dafa wax ne da ngay wax dëgg donte ne dañ lay rey. loolu mooy dëgg moom lu mu yàgg loo ci wéet xamal ne dëgg moom dëgg rek lay doon. waaye nag nee na bu fekkente ne ay caaxaan la lu mu rëy lu mu bari ci nen rek lay mujj. te loolu niñ ci mën a joxe exemple mu ngi mel ni ñi nga xam ne doon lañ leen fi di tudd yàlla ñu ne yee ay buur lañu mën nañ cee tudd ku mel ni Firawna ku mel ni ñoom Namruz ku mel ni ñoom Balaam ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu amoon xam-xam loolu waaye fa ñu mujjee ca seen xam-xam ci ak beew la leen jurte. loolu di niru ay may di niru ay nguur yàlla defaloon leen ko la muy rëy ci benn bis ci benn saa sax ca la suñu borom màbbul mbooleem la ñu yoroon. kon loolu la muy rëy du dara te nguurug suñu borom gi moom xalaa kulli xaalin dafiy sax du fi jóg. loolu mooy nguurug dëgg. kon nguurug caaxaan bu doonte ne àdduna ak li ci biir nga yor itam day xëy rek ci benn bis suñu borom sax du ko def ci ay weer mu mel ni daa tëli ci benn saa rek ci lay wàcce mbooleem nguur goo yoroon xamal la ne yow ci ay caaxaan dong nga nekkoon. moo tax mu ne kon nguurug dëgg moom day sax faaw. lam ca teg mooy alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fazahifun wa saafil. dacaa teg mu ne wa amal baatilu ndaal nen nag wa in ala ak donte kawe na fazahifun aji naxsaay rek lay doon. mooy neen moom lu mu kawe ci suuf rek la jëm. nee na boo ko xamee nag kon teela la bàyyi neen te nga jéem a jublu ci dëgg mi nga xam ne lu mu suufa ci kaw la jëm te walis nag bàyyi caaxaan mi nga xam ne lu mu kawe ci suuf la jëm. loolu nag ki ko mën a xam mooy ki nga xam ne dafa xelu mooy ki am xel mu rafet yàlla dimbali ko mu xam ne lépp loo xamante ne nii moom ngay def te xam ne njariñ nekku ca teel koo bàyyi mooy xel mu rafet. lépp loo xam ne xam nga ne njariñ la nga teel a daw jëm ca loolu mooy xel mu rafet. kon ki nga xamante ne nii am na xel mu rafet mooy xam lii te dox ca xam lii te nekk ca. sëriñ bi nag kooku lay wax ne moom laa bëgg mu xàmmee lii ma wax ci xikma yi. ginnaaw nag sëriñ bi foofee ci xikma ya foofu la yemale xikma yi nag daal di jublu ci
téere bi nag bëgg a présenté jëmmi boppam moom mi nga xam ne moo fas yéenee way téere bi tàmbali nag comme ni mu ko baaxoo di defee balaa muy dugg ci mbir mu présenté boppam moom mi nga xam ne mooy wax téere bi comme ginnaaw daa tàmbali woon ci bismillahi rahmaani rahim rek wa sallallahu daal di ñëw commencé andil ñu njariñ yi daal di nag def fii aw dog ngir tàmbali nag téere bi dëgg-dëgg wax la mooy lan mu ne bismillahi rahmaani rahim xaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam gis nga ni muy présenté boppam ci boobu tur wu ñuy wax Ahmadou Bamba ñëwagul tur wu ñuy wax xaadimu rasul ñëwagul ci war maag teggin gi muy wane saa su ne te di ko jàngale ci keppaaruk sëriñam bi mu ne di sëriñ Mamadou Anta Sali moo tax ba muy présenté wu gis nga tur woo mu présenté woo doomi sëriñam la wax kon loolu ba tey jàngalaat na la ne ba tey teggin ji moom ji mu laltaaye téere bi moom da caa tàmbali ba ñu téere bi di génn di jeex génn ko benn yoon mu ne kon wax na doomi sëriñam allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fii nafsihi jëme ci boppam si waa nafsihi ndara tamuy loo xamante ne nii gërëm loo na ko ci boppam lu dul rek nee na tur wi nga xamante ne nii tudd naa ko muy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi ñu ma tuddee nee na du ma gërëm loo ci sama bopp mbaa may nawloo sama bopp dara lu dul ne tur wi nga xam ne suñu boroom dogal na sama waju tuddee ma ko muy turu muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga gisaat ñaareel bi mooy ginnaaw bi mu présenté woo ci jox war ma ju mat sëkk ci waajuram woowee dib sëriñam teg na ca ne man mi nga xamante ne nii man la ñu tuddee muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ma gërëm loo dara mbaa may kaweel dara ci sama kaw lu dul ne tur wi nga xamante ne nii suñu borom dogal na ñu tuddee ma ko tur woowee rek moom laay ndamoo mu ne muhammadu te mooy muhammad alhamduna xaaju cant yi ñeent lillahi aji ñeel na yàlla allazi yàlla ma nga xam ne xadd satara suturaal na maa ibi samay xayib nee na yàlla mi nga xamante ne nii moom lay sant mooy yàlla mi nga xam ne moom moo suturaal samay ayib te yàlla moomee mooy suturaal ayibu mboolem jullit bañ na ko ba yonent isaala suñu borom yonent bi salaay salaam wax nañu ci xaddis ne képp ku suturaal xawra jullit yàlla suñu borom dina la suturaal say xawra ëllëg yomal xiyam kenn du ko visite kon sutura lu baax la rawatina ci jullit ak moroomu jullitam jullit bi na jàpp ne waxtu wu muy ñàkkee warma moroomu jullitam di ko ñàkk sutura yàlla nga koy xaare bis boo xam ne dina ko wuññil suturaam woo xam ne bugguloon mu feeñ bu boobaa nag na xam ne boppam rek la tooñ ndax la mu jëf rek loolu lañ ko delloo ci ni sëriñ bi waxe woon léegi ci xikma yi ca suñu tomb bu njëkk ba koo xam ne def nga la la soob da nga dajeeg la la naqari kon ba tey bàyyil xel ci ne kon lépp lu ma def rek day dellu siwaat ci man mi nga xam ne maa ko def saa boo koy sóoraale di nga xam ne lépp looy def na nga ci jiital yàlla jiital ci sa jëmmi bopp ji xam ne lépp loo xamante ne nii bëggoo ku la ko def bul ko def kenn mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax ne kenn ku nekk sa xay bi bopp na la doy ba bul yittewoo ay bi jàmbur ndax yittewoo ay bi jàmbur iblis doy na ci sëkk moom exemple moom mi toogoon di xool kan mooy am ayib ba far moom muy ayib ja ku ne xam na ne iblis xamoon na njëkk ne yàlla dana woote bi santaane am ku lànk waaye toog ga mu toog di xaar ku bañ la ko yàlla nattoo far moom muy aji bañ ja te boo fii may waxe yow dafa bañ kon loolu ab takk la ci ne jullit bi li mu war a yittewoo mooy ay bon boni boppam mu yittewoo ci saafara ko woy bon boni jàmbur nag boo ca mënta ñaan yàlla suñu borom suturaal ko mandu ca ndax lépp loo xamante ne nii xam-xam la mu ngi tàmbalee ci lu sa yoon nekkul nga maanu ca kon mbokk yi dafa mel ni dañuy yemale fii sunu kàddu rek ci sunu ñaareelu tomb bi bu ko defee dañuy sant mbooleem ñi nga xamante ne nii rek ñoo ñu doon topp ci seen émission bii di al minbaru taallumi wa taalimi di leen wax ne bu leen fàtte di aimer tey abonné ci seen chaîne bii nga xam ne moom la ñu leen andil di fàttali sunu diine di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi man ay sëñ daara laa leen di woowee ndax dañuy jàngale waaye di ci jiital Serigne Sidi Diagne mi nga xam ne mooy sunu kilifa di nuyu sama caméraman bii di Cheikh Abdoul Karim di ko ñaanal jàmm moom tamit ci kàddu gi Abdoul Ahad Diouf seen mbokkum taalibe moo fi nekkoon di ñaanal Cheikh Mourtala moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla na yàlla suñu borom sàmm leen te sàmmuñu yàlla na yàlla suñu borom aar leen te aar ñu yàlla na yàlla suñu borom def ci suñuy poos dara wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamun ala man ittabal huda jërë ngeen jëf
لينقاد من لسير تهمنا كتاب عزيز زاب فدري لدن عنا